a'udzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk julit yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziara di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanal julit yëpp ak taalibe yëpp di ziare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou TV Nourou Khadim TV ak mboolem ku ñuy teewlu ci kàddu gi Serigne Mor Sall kenn Serigne Touba ñu nekkaat ak yéen ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké bi mu wax Xuratul Ayn ci naafilay koor yi waaye tamit di ànd ak yéen ci téere waxtaane Serigne Touba wala tombi borom Touba yi bu Serigne El Hadji Mbacké Khadimul Khadim tey ñu nekk ci fukkeelu guddi ak juróom benn Serigne bi wax ne képp ku ci naafila ci fukkeelu guddi gi ak juróom benn ñaari rakka bu ci ne nga tar ci Fatiha benn yoon teg ci iza zulzilatil ardu zilzalaha fukki yoon nee na ku ko def insha allahu rabbi dees na ko ca bindal tuyaaba yu bari te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bu nekkoon ci njàqare it yàlla dana wàññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak alaaxira te dees na ko musal ci ak ñàkk te dana dolli ay ak koomam dana wàcce ci moom yërmaaneem te buy tàbbi àjjana ca ña gën ci xeetu lañ koy boole ne képp jëf naafile googu képp jëf-jëf jooju insha allahu rabbi suñu borom dana ko defal xéwal yooyu kon ñu ngi wàcce kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kennel Ahmadou TV Nourou Khadim TV ñu dikkaat yéen ci téeréb Serigne Hadji Mbacké bi wax waxtaane borom Touba wala toomi borom Touba yi Serigne Hadji nee na bis Serigne Touba xaadalahu llah maxtaar lahu mas naa wax Serigne Issa Diène radiyallahu taala anhu ne ko Issa baa du ngeen yàq dugub mu ni ko fasuñ ko yéene Serigne bi ni ko ndax xam ngeen lu yàq dugub am ku ni ko xanaa moo di togg lu ëpp ba noppi di ko wetti Serigne ni ko nuru na ko waaye du moom yàq dugub moo di lekk ba suur doo def lu neex sunu boroom ba mu rees wér na lool jërëjëfe borom Touba kenn